Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. waaw maa ngi lay fay. yow looy liggéey. man chauffeur laa chauffeur. yaa ngi gis sa bopp ci liggéey. waaw xam nga comme ndaw rek bañ a xëy di tëdd ak yooyu noonu waaw ñu ngi woon si métier jàng nañ métier ba mokkal ko daanaka nekk di xëy di forlu na am waaw bañ a toog quoi. bañ a toog moo ëpp solo. waaw loolu. en tant que jeune en tant que transporteur Diomaye suñu président bi mu toogee yàggul. réew mi ñëpp jeunes yi di ko critiquer ñii di ko critiquer ñii ne baax na yow en tant que jeune yow lan moo ci sa xalaat ci dañ ko war a critiquer wala dañ ko war a may temps mu liggéey yow lan moo ci sa xalaat. waaw loolu sama gis-gis sori aussi quoi bu ma gisee comme cadre ni ko falee ak ni ko falee ak mu doon ndaw quoi pression bi kay topp ak yooyu noonu yëpp il faut ñu may ko batma xool moom lan moo nekk si boppam ndax boo gisee ñëpp am nañ si moom yaakaar. donte du ñëpp la majeure partie laay wax am nañ si moom kii quoi yaakaar il faut ñu bàyyi ko benn durée xool moom lan mooy objectif am si réew mi ak yooyu ba xam mën na ko développer wala changement dina am ak yooyu waaw ndax ñu ngi doon wax wàllum projet mais projet bi moom gisuñ ko waaw projet bi moom gisaguñ ko waaw projet bi mu toogee gisuñ lan mooy projet bi mais juste nag gaa waxaat ni moo baaxul daal. nit da nga koy bàyyi may ko doole xool lan lay indi pour en cas ëllëg nga mën a xam fooy taxaw li nu dal si Macky Sall doon na liggéey quoi tegoon na yenn plan yi xam nga donte économique bi dafa xaw a des mais mënoon nañ ko bàyyi xool économique bi après nan lay def ak moom ak yooyu noonu mais juste comme que jëlee nañ ko ba teg fi keneen rek kii moom faaw ñu may ko batma xool lan la fiy indi pour ndaw ñi quoi. en tant que jeune. lan ngay wax sa moroomi jeunes yi nga xam ne dañuy toog xëy tëdd nelaw toog seen kër di xaar naan réew mi développé wala lii lan nga leen di wax en tant que jeune yi nga xamante ni naaj bi yaa ngi nii di job di liggéey dans sa doole lan ngay wax jeunes yooyu. non fii moom ku développé rek sa bopp nga développé quoi yaa ngi dégg ndaw boo xëyee toog moom li ngay wuti daanaka tànk génn doo ko gis waaw tànk xëyoo moom génn moom doo ko gis te président ak yooyu noonu yëpp doxalul kër gu nekk lu fa waay am lu nekk yaa ko fa liggéey waaw boo toogee di ko xaar sa kër doo ko gis ndaw yi loolu laa leen di conseillé ngeen jóg waaw bañ a tëdd ko jóg di xaar caan bi mat ak yooyu noonu yaa ngi dégg waaw kenn ku si nekk boo xëyee daal jugal wuti loo am xam ne yàlla lii la wërsëgalee waaw loolu laa leen di conseillé quoi comme ndaw yi. Kongo mu ngi wàññi moom affaire yi tane na quoi mais na wàññi gasoil bi ak essence bi ñun chauffeur bi ñu mën see gis suñu bopp même transport bi bu gars yi di critiqué nii mais nañ ko bàyyi mu def lu mu bëgg rek waaw suñ ko defee rek dinañ am lu mu bëgg quoi. nit moom du ñëw léegi rek nga critiqué ko da nga koy bàyyi mu def lu nekk ci xelam mu liggéey nga xool ba xam ba pare ndax loolu laa gis. loolu nga gis baax na sa xalaat am na solo yow en tant que transporteur nga ne léegi gasoil bi ak kii bi mooy sa problème. waaw gasoil bi daal suñ ko wàññee ak essence bi daal dina am ñoo xam dina baax seen côté quoi waaw loolu daal. dund gi wàññi nañ ko loolu lañ wax. dund ji waaw wàññi nañ ko nit ñëpp ñu ngi si gis seen bopp de si wàññeeku bi waaw man daal loolu laa gis wàññi na daal. loolu daal mooy problème bi daal problème critique daal na ko gars yi teg si suuf rek ba ci kanam daal ñu xool ba xam mu nit moom toogu fi at rek nga bëgg a wax bàyyi ko mu dawal benn 1 an rek ñu xool ba xam changement dina am li mu defagum nii de man da gis naa sama bopp daal dëkk bi daal foo jaar di nga dem amatul circulation yi bari amatul dara fii boo Kër Massar bi rek heure bii da nga doon buuxante soo bu duggoon 10 heures midi nga fay jógee léegi yaa ngi nii soo xoolee bu baax sa ginnaaw di nga ko gis da ngay ñëw rek jàll dem sa yoon mais loolu tamit changement ci la waaw.
d'accord waaw sa xalaat rafet na merci waay jërëjëf. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.